Matar Mané boobu mooy kan après ñu koy partagé si réseaux sociaux yi c'est normal que sénégalais bu mel ne man dañ ko bëri na ko jëm a gës ndekete yow mooy ki nga xamante ne moom moo doon sànni xeer bi si manifestation yi moom de recevoir. man Sonko bañ a def lii. s'il n'assume pas son passé politique avec les jeunes sénégalais ça serait terrible que mu def loolu. je ne vois rien de mal ce qu'il a fait gisuma ci dara lu ci ñaaw gisuma ci aussi également dara loo xam ne lu ci garaaw la il ne peut que assumer son passé. image bi ma gën a marqué mooy image bi nga xam ne dafa recevoir un certain Matar Mané. Matar Mané boobu mooy kan après ñu koy partagé si réseaux sociaux yi c'est normal que sénégalais bu mel ne man dañ ko bëri na ko jëm a gës ndekete yow mooy ki nga xamante ne moom moo doon sànni xeer bi si manifestation yi moom de recevoir waaye léegi kooku su ko recevoir pour lan moo tax moo ko recevoir c'est un aveu mooy parce que peut-être que moom Ousmane Sonko jàpp na ne kii xeex na si li nga xamante mooy combat bi jàpp na ne Ousmane Sonko jàpp na ne peut-être que mun Matar Mané bi bokk na si ñi nga xamante ne dañoo xeexoon pour que Pastef ñëw au pouvoir nan la ko xeexee mooy image bi gën a frappé Sénégal yëpp mooy dafa yoon xeex di sànni ah kon ñu ngi si régime boo xamante ne c'est un régime qui nous parle des lanceurs d'alerte d'un côté et des lanceurs de pierre de l'autre côté est-ce que réellement image boo jël ñu koy partagé. donc vous n'avez pas apprécié wu. non nan la ko Sénégalais bi di gisee mooy Ousmane Sonko en tant que politicien cautionné na li Matar Mané boobu def waaye léegi Sénégalais bi nga xamante moom toog na bëgg a gis Ousmane Sonko Sénégalais bi nga xam moom ngi toog yëmbal moom peut-être fan Ousmane Sonko bëgg koo gis bëgg a teg ko loxo mais moom na jël ne bu jëlee si yoon bi Matar Mané jël dina ko gis parce que Matar da doon sànni ay xeer après sànni xeer boobu pour lan est-ce que dañ ko war a cautionner parce que certainement fa ngay sànni xeer da ngay yàq. d'accord fa ngay sànni xeer da ngay toj. te pourtant mën na am fa ngay sànni xeer mooy suñuy takk der mooy ñi nga xamante ñoo ñuy garder suñuy sécurité. mais Bamba te bëgg démb Ndiaye si ginnaaw wax na raison bu tax mu dajeeg moom ah. waaw ma ne. waaye ma ne wax na tamit raison bu tax mu dajeeg moom de. waaw non man ba léegi waxu ko ma raison bi tax ñoom yaa ngi daje damay wax. waaw image bi nga xamante ne. très rapidement waaw mais ma ne ma xoolal kare rek boo jëlee li nga xamante ne mooy sa loolu nga xamante ne image boobu te pourtant am na image yoo xam Sénégalais yu bëri dañ ko naqaloon mooy suñu takkader bi nga xamante ne dafa daanu woon si toolu xare ñu koy dëggatee di ko sànni ay briques. ça serait le contraire ci sama gis-gis ci lu Mouhamed Diallo wax que Ousmane Sonko bañ a def lii. s'il n'assume pas son passé politique avec les jeunes sénégalais ça serait terrible que mu def loolu. je ne vois rien de mal ce qu'il a fait gisuma ci dara lu ci ñaaw gisuma ci aussi également dara loo xam ne lu ci garaaw la il ne peut que assumer son passé politique. par contre Mouhamed Diallo devrait se réjouir de voir cette photo xam nga lu tax loolu moom moo toog fi barki démb xam nga lu mu la waxal. que fu mu toll nii tembe nit ñi toog kenn tiitatul wala nga am looy xalaat ci di booy nekk di wax wala ngay wax ak ay réserve lan moo indi loolu. ce sont ces jeunes là qui se sont battus dans les rues du Sénégal un peu partout même en dehors du Sénégal bu dul ndaw yi nii di gàddu seen ay xeer as ci xeer wala di génn di naan ay lacrymogène wala def yeneen ak yeneen Mouhamed Diallo bu toogee fii ba léegi day wax ak réserve. ndaw ñi ngay gis nii c'est eux qui se sont sacrifiés midi et matin et soir. Ousmane Sonko ñu koy barricade mënatul joxete benn mbir mënatul waxati dara ndaw yi ñu doon jël seen ay responsabilités bopp di wàcc ci mbedd mi di def seen ay yëfu bopp. sur sa page Facebook il en a le droit parce qu'il n'a pas mentionné seulement premier ministre du Sénégal mais il a mis également président parti Pastef mais c'est raisonnable et c'est compréhensible. parce que la photo. bàyyi ma ñëw non bàyyi ñëw. parce que la photo bàyyi ma ñëw non bàyyi ma ñëw. léegi wax naa ko la wax non bàyyi ñëw parce que dans la photo a été prise où au siège Pastef. dans quoi dans une réunion de Pastef kan la c'est le président du parti Pastef mu publier ko fan page du président parti Pastef. il fait l'apologie du sànni xeer defal ndànk merci beaucoup il fait l'apologie du sànni xeer. Mouhamed Diallo ni plus ni moins. Mouhamed Diallo lan la amoon pour lan la Mouhamed Diallo amoon. bu booy itam génne di sànni xeer opposition na leen woo ba lu ñëw mu fotaw ak ñoom. Mouhamed Diallo bi dëkk bi di tàng dëgg-dëgg Mouhamed Diallo mënul wàcc xeer nan la daan def da daan toog lan utiliser lan kàddum parce que micro la am non. ndaw bi ne ci biir këram moom lan la amoon pour défendre lan la amoon génn pour manifester non pour mu génn manifester lan moo ko dese woon dafa ndànk non bàyyi ma waxal non bàyyi ma non déedéet jamais jamais
léegi man Mohamed Diallo Mohamed Diallo léegi man xam naa lu mu métti Mohamed Diallo benn moyen la am pour wane Mohamed Diallo non bàyyi ma yeggal Mohamed dama ko déglu ba mu non léegi est-ce que loolu dama ko déglu ba mu jeexal baax léegi c'est d'accord dama ko déglu ba mu jeexal benn moyen la am damaa mer léegi benn moyen la am bi may jël xeer dem toj bus su jeexalee rek tu es d'accord tu es d'accord dama ko parce que déglu man ba loolu mu sama jeexal moyen non boo d'accord rek ma noonu xam nga la moo ñu indi situation génnee xeer d'accord xam nga la moo ñu indi situation génnee xeer lu ñu indi situation génnee xeer xam nga lan moo ko sabab dans toutes les manifestations yi nga ma mos a yónni wala Sénégal yónni ma ci yëpp amul interdiction il n'y a jamais eu un seul loo xamante ni ay mbir la ñagas ñagas yu ñu wax. maa ngi leen di ziar bu baax a baax am ngeen jàmm mais gars yi day leen abonné di aimé vidéo bi tey dañuy ñëw wax ci journaliste bi nii journaliste bi sax jàpp ma tur bi quoi ak ki nga xam ne moo nekk Sénégal dégg ngeen bu baax a baax li nga xam ne ñoom ñaar lan lañ wax quoi lan moo si gën a yenu maana ak li nga xam ne Ousmane Sonko def na ko ban problème moo si nekk quoi ban problème la am quoi. Matar Mané mi patriote la di xeexal parti di xeexal réew mi sax du mu wax ni di xeexal Ousmane Sonko du mu wax ne di xeexal Pastef mais réew mi la doon xeexal quoi ba ñëpp ràññee ko si ku nekk gis nga photo bi nga xam ne moo viral ba ñëpp jot si mu yor xeer di sànni ku nekk gis nga photo bi quoi. léegi nii nag journaliste bi ci photo boobu la nekk di wax instant bi nee na Ousmane Sonko warul woon sax gisante ak kii nii ñii dama foog ne man dama jàppoon ne soxor amul quoi. mais billaay soxor am na soxor mu ngi am ba léegi nii ku la wax ne soxor amul moo ngi lay nax soxor am na ba léegi nii ku nekk daal na jàpp ne kenn bëggu la waaw dañ ko mën a waxee noonu rek am na ñoo xam ne dalay leer naa ñu ne bëgg nañ la quoi mais comme waxin la rek jàppal ne kenn bëggu la quoi ndax li nga xam ne Ousmane Sonko def na ko kii nii lan moo si yoonam foo mu naan Sonko waru ko woon def ak Sonko nii ak nii lii dafa logique quoi. dafa logique Sonko gisante ak moom su ma mënoon am li nga xam ne Matar Mané am na ko man damay jël man su ma sañoon ma toog ak Ousmane Sonko su ma sañoon ma gis Ousmane Sonko ñi doon xeex yépp ñu jàppoon ak ñu jàppul yépp ku ci sañoon da nga gisante ak Ousmane Sonko dana recevoir loolu ñëpp bëgg nañ ko quoi mais lii nii lan moo ci jara wax quoi waa ñoom bu ñu jégoon ne Ousmane Sonko defal na ko lii wala ñu ne Ousmane Sonko defal na ko lee kon nu ñuy def ñoom xanaa ñoom dañuy xaru ji lii nag kenn xamul nañ lañ ko mën a waxee quoi kenn xamul nañ lañ ko mën a waxee bëgg loo wax ci nit ki amoo ko nga ne forcément kii damay wax ci moom lu bon pourtant Sonko deful lu bon de Sonko li nga xam ne loolu la war a def rek la def ndax Sonko dafa amoon réunion ak parti ak partisans yi ñi nga xam ne ñoo nekk Pastef ak ñi nga xam ne ñoo bëgg Ousmane Sonko dañ doon gisante ak ñoom def benn réunion photo bi foofu la génne léegi Sonko sax bi muy dem foofu dégg naa Sonko ay moyen boppam la demee foofu noonu oto boppam essence boppam ay garde corps boppam jëlul dara ci état bi loo xam ne moom bu ko neexoon sax poste ministre bi ñu ko jox noonu mu yóbbaale ko foofu noonu mu yóbbu otom bi nga xam ne gouvernement bi moom la ko jox jël ay garde corps yi nga xam ne gouvernement bi moom lañ ko jox bu ko neexoon mu def loolu mais dafa ko kon kii nii boo mënul wax ci moom lu baax rek bu yóbboo nga noppi quoi bu yóbboo nga noppi mais lii dara nekk ko si moom di wax noonu bu sañoon toog ak Ousmane Sonko tey bu sañoon gisante ak Ousmane Sonko tey kon lan mooy problème bi quoi laa xamul lan mooy problème bi bëgg a wax bëgg a critiquer xool nga bu sonn amoo loo wax kenn xamul yéen lan ngeen bëgg quoi depuis loolu ba léegi yéen a ci deru Ousmane Sonko di wax di yàq der lu nekk ci lu bon rek ngeen jal ko ci kaw Ousmane Sonko bu yàlla def tey jii Ousmane Sonko nekk premier ministre ngeen doo leen bàyyi quoi bëgg a continuer ci loolu noonu. bëgg a continuer di critiquer di dal ki ngeen di waxal nii yëgu leen sax billaay yëgul sax ne yéen a ngi dund yéen a ngi wax ci moom lu ñaaw teel a nangu nag day yombali dóor quoi teel leen a nangu rek ne yàlla moo ko def ni nga xam ne noonu la mel nii yàlla moo ko def ni nga xam ne noonu la mel yàlla moo ko def li nga xam ne loolu la am tey gars yi di xeex ngir Sénégal am liberté dëkk bi am liberté ku nekk di ñaxtu ku nekk di wax gars yi di xeex bu jot si ndam li nga ne yéen xam naa boo leen nekkoon yàlla sax da ngeen di rey Ousmane Sonko benn yoon boo leen nekkoon yàlla da ngeen koy rey benn yoon quoi. am nañ ba jot ci pouvoir bi kay am nañ droit ne dañoo bëgg a gisante ak Ousmane Sonko ku nekk am nga droit ne dama bëgg a gisante ak Ousmane Sonko loolu wax naa ko fii ku fi sañoon toog ak Ousmane Sonko wax naa ko mais soxor daal am na quoi billaay walaay soxor am na. soxor am na dëggantaan lii xaw ma lan moo ko fi jar quoi yéen a xol yu bon yi ak non gis naa sax gars yi di saaga di ko dagal ay saaga naan ko du ma si jaar mais
loolu baax na si ñoom loolu baax na si ñoom bilaay gars yi maa leen di jaajëfal bu baax a baax di leen sant di leen gërëm di leen wax ngeen abonné di like vidéo bi vues yi day bëri mais abonné yi du bëri quoi gars yi jàpp leen si di abonné ku seetaan vidéo bi rek jàpp si nga abonné nga xam ne liggéey bi ñun ñëpp ñoo ko bokk quoi duñ bàyyi ñi ay nit ñu bon jóge fële naan ñu xeex ba am ndam ñoom ñu jóge fële naan ñoom dañuy jéem a xeex quoi Mollah Morgun wax na ko ay vrai xeexkat lañ booy yi dañoo xeex bu dem prison génn gën a déterminé wu taxul ñu bàyyi léegi ay mbaam jóge fële ñu ne dañuy yaaxal quoi liñ daj ci xeex bi nii kenn ko mës a daj ci xeex jàkkaarloog ay jambari APR yi nañ génn ñoom nañ génn fekkee ñoom am nañ fi rek ak xeex bi jaral na leen nañ génn jàkkaarloog patriote yi mais loolu duñ ko def xam nañ ne ñoom ñoo nekkul si dëgg xam nañ ko xel ñoo gën a xam loolu ñoom ñoo nekkul si dëgg moo tax doo leen dégg doo leen gis gars yi bëggee naa leen bu baax a baax kon xeex bi ñoo ko bokk nañ continuer di xeex bu ndam bi gën a ñëw gars yi abonné leen nag bu leen ko fàtte bu leen fàtte di like vidéo bi génn ma gën a xam gars yi ñu nag Ousmane Sonko ba 2040 jaajëf gars yi bëggee naa leen